man bi ma xëyee suba enfin pas suba il faisait pratiquement midi ou midi passé ci laa lire ci sama benn mbokk sama xarit bu ma xam bu baax a baax muy Samba Seck moom ma nga ca Belgique. Je lui dis souvent que c'est quelqu'un de bien informé et que souvent quand il donne certaines informations li ci ëpp am na fu mu ko teg. ci moom laa lire ci page am moom Belgique la nekk mu ne Madiambal Diagne arrêté nañ ko à Paris. Il n'est pas journaliste nag Samba Seck personnellement je l'ai appelé pour lui demander ne ko fan lañ ko jàppee mu wax ma li mu ci xam mais teewul j'ai essayé laaj contact yi nga xam ne ñoo nekk Paris mais également laaj au niveau de la justice sénégalaise ba xam qu'est-ce qui s'est passé li tax bi mu ko waxee rek man awma ci doute c'est que déjà bari na yoo xam ne dinaa gis mu koy publier te li ci ëpp boo ko xoolee c'est vérifié moom Samba Seck beneen bi mooy man personnellement j'ai appelé du côté de Paris pour laaj ba xam ñi ma fa xamaa est-ce que jot nañ cette information là mu am ci lu intéressant lu ñu wax dafa am ku ne ma semaine dernière Madiambal gis nañ ko ci rue Malmaison mi ngi nekk dans le 92e ñu ngi ko gis à côté d'un restaurant bu tudd Graziella foofu lañ gis Madiambal Diagne semaine bii wala boog y a une semaine fa lañ ko gis Madiambal donc bi ma laajtee ñu ne ma Yvelines lañ ko dans les Yvelines lañ ko arrêté à Paris dans l'ouest de Paris su ma juumul mi ngi nekk dans le 78e ak 92e mi ngi mel ne Safiatou disons nga ne woon Parcelles ak Grand Yoff c'est comme si ñu ne la diw de arrêté nañ ko ñu ngi ko doon wër mais arrêté nañ ko Guédiawaye dégg nga wax bi ñooy la diw ñu ngi ko doon wër mais police Guédiawaye arrêté na ko nga laajte nit ne la man de gis naa ko Pikine semaine dernière ça veut dire que ni lu yanu maanaa la liñ nekk di la wax ne arrêté nañ ko effectivement quelque temps après wala boog quelques instants après ci laa gis ku mel ne Ayoba Faye mu bind sur ses réseaux sociaux que ni loolu Samba Seck wax lu am la parce que moom jokkoo na ci par SMS ak l'avocat de Madiambal Diagne muy William Bourdon un avocat français kooku également confirmé ko ne ko effectivement cette information là elle est confirmée police teg na ko loxo bi ma ci laajtee au niveau du palais de justice de Dakar am na ku reelu ku ma ci waxal mu ne ma dégg naa ko ci groupe WhatsApp yi ci palais bi mais xamaguma exactement ba xam qu'est-ce qui s'est passé donc ñu jàpp ne Madiambal teg nañ ko loxo Safiatou boo fàttalikoo Madiambal je crois le 27 septembre 2025 bii def na benn tweet wax ne moom il prend acte du mandat d'arrêt bi nga xam ne moom la autorité judiciaire sénégalaise yi lancé contre moom mais di wax ne dafa nekk à Paris pour préparer sa défense et que moom ci boppam moo xamal waa Sénégal ne leen Paris la nekk et que balay yàgg dina ñëwal boppam pour se défendre yaa ngi fàttaliku loolu su ma juum c'était le 27 Safiatou une semaine wala 2 semaines après yàggul dara toog nañu fii man ak yow di live ma ne la man yaakaaruma Madiambal ñëwaat ci réew mi nga ne ma foo ko teg ma ne la soo ma laajee sama yëg-yëg lan laay yëg mooy yaakaaruma ne Madiambal dina ñëwaat dina tegaat tànkam fii ci réewu Sénégal te bu ma koy wax rek am na fu ma ko tegoon nga ne ma yow ci sa bopp ne ma bu dee ñëw it kon du gaaw ma ne la très bien kon du gaaw wala boog su dee ñëw du moom mooy ñëwal boppam bu dee ñëw boo deful ndax ay mënat lay àndal bu dee ñëw dañuy takk loxo yi indi ko mais Madiambal jël avion Orly Charles de Gaulle ba ca France wàcc fii ne moo ñëwal boppam bokkul woon ci li nga xam ne njortoon naa ne dina nekk te quelques heures wala le lendemain je ne sais plus quand j'ai lu un communiqué des avocats de Madiambal dama ne li ma doon njort que ni Madiambal pareegul pour ñëw am na te li ma lay wax mooy ba fii ma toll nii Madiambal parewul pour ñëw Sénégal ba fii ñuy waxee nii te ñi yaakaar ne dégg nañ ne Madiambal arrêté nañ ko en France dafay ñëw tey ci ngoon wala volu Air France bi nar a ñëw ci guddi dina ko andi wala je ne sais pas moi Air Sénégal bi war a ñëw suba je raconte des bêtises xaw ma avion yi kañ lay ñëw dina ko andi il vaudra ñu xaar parce que mbir mi demewul noonu arrêté nañ Madiambal ça veut pas dire que ni dañuy extrader Madiambal fi mu nekk nii à partir d'aujourd'hui nga xam ne teg nañ ko loxo dafa am une procédure bu gudd boo xam ne moo nar a tàmbali nan la nar a demee mooy d'abord alkaati yi nga xam ne ñoom ñoo ko teg loxo dañ koy présenter le procureur général parquet général
procureur général cour d'appelu fi nga xam ne fa lañ ko arrêté. fañ ko arrêté cour d'appel ba dafa am benn waaye bu fa nekk bu ñu tuddee procureur général kooku la ñuy présenté Madiambal Diagne kooku moo koy déglu ba pare am ñaari mbir yoo xam ne mën na ko def possibilité bi njëkk bi mu mën a def moom le procureur général mooy mu nangu ay këyitam maanaam passeport am ak bépp këyit boo xam ne mën na ko permettre mu génn France parce que du ñu bëgg mu jugee foofu dem feneen parce que y a un mandat d'arrêt international bu ñu émettre contre lui loolu mën na ko def donc li nga xam ne moom la procureur général mën a njëkk a def mooy ginnaaw bi ko alkaati yi présenté mu nangu ay këyitam ne ko na toog bu mu bouger qu'il ne sort pas su fekkee ne il est dans le 92e mu yem fa bu fekkee ne il est dans le 78e mu yem fa muy benn ñaareel bi mooy le procureur général li may wax nii nag bi may dugg fii xamaguma ba xam qu'est-ce qui se passe en France mais li procédure bi war a demee laa la wax ñaareel bi mooy mën na ko jël dugal ko ci cellule procureur général su ko neexee tey su dégloo Madiambal ba mu tëj ko pourquoi parce que xëy na bëggul mu dem mu tëj ko léegi bu ko tëjee dafa am leneen loo xam ne mooy commencer mooy les avocats de Madiambal dañuy am possibilité maintenant dugg dans le dossier ni muy demee mooy le parquet général dafay def ay réquisitions wax ne par exemple jot na un mandat d'arrêt international de l'État du Sénégal wax ne da ko bëgg extrader des choses de ce genre su ko defee avocat yi Madiambal dañuy ñëw ñoom répondre maanaam tontu ci li nga xam ne moom la procureur général sàkku ba pare ñu mën a convoquer benn audience boo xam ne ay plaidoiries lay doon deux options mooy soit ñu nangu ay këyitam bàyyi ko mu dem tout en sachant que ni amul droit génn France beneen bi mooy ñu jël ko dugal ko ci cellule maanaam tëj ko en attendant ñu lijjanti ay mbiram avocat mi dañuy am possibilité dugg dans le dossier bu parquet général waxee ñoom aussi ñu tontu mën nañu def une audience de plaidoirie ñaari camps yi ñëw ñu waxante ba xam lan mooy doon décision bi moo tax li ma lay wax nii Safiatou mën naa jël nag ay weer yaa ngi fàttaliku benn ngóor bu tudd Doro Gueye xam nga Doro Gueye no fii lañ ko doon woowee ci Sénégal mu génn fi dem France ñu émettre contre moom un mandat d'arrêt international ba ko alkaati yi jàppee ca France taxul ñu extradé ko ba léegi nii procédure mi ngi continuer te am na ay avocats yoo xam ne fii la ñu nekk ci Dakar régulièrement dañuy dem France Paris di plaider devant le juge pour yu mel noonu moo tax Madiambal mën na nekk la même procédure mu war a durer ay semaines voire des mois léegi nag leen moo mën a am Madiambal ne gor ca wax ja man maa waxoon ne danaa ñibbi Sénégal mu takk ay bagages am ni ñibbi na te loolu yaakaaru ba possibilité boobu nar a amati parce que à partir d'aujourd'hui soit dañuy nangu ay këyitam wala ñu mettre en cellule donc amatul possibilité mën a ñibbisil boppam ni mu ko bëggee comme ni ma la ko waxee woon il y a quelques semaines ce que j'en sais as tuut mooy ces avocats ce qu'ils vont faire mooy def lu ñu mën pour éviter wala au moins retarder l'extradition maanaam indi gi ñu koy indi ci Sénégal te jox naa la ci léegi exemple Doro Gueye bi nga xam ne boobu ba léegi ñi ngi naan jàpp tey waxoon nañ fi ne jàpp nañ ko mais teewul mu ñëw Sénégal ba léegi. d'accord taxul mu ñëw Sénégal ba léegi. d'accord léegi ñu tëj ponk boobu. ñu dem ubbi beneen. beneen bi rek Safiatou bala nga koy tëj mooy Safiatou dama bëgg suñu réew ñu xool un peu ak lii xew France. France c'est un ancien président de la République. pour la première fois depuis Pétain. après la deuxième guerre mondiale. Nicolas Sarkozy. pour la première fois un chef d'État français ñu yóbbu ko ci cellule 10 mètres carrés xaw ma 11 mètres carrés Nicolas Sarkozy il est en prison. mais dafa am loo xam ne dama koy seetlu su may déglu les débats en France mooy les gens parlent plus de la justice les gens parlent plus des magistrats Nicolas Sarkozy lui-même il critique la justice il dit que ni les magistrats ont quelque chose contre lui. il est contre les sanctions yi nga xam ne moom lañ jël contre moom mais doo dégg ñu ne Nicolas Sarkozy sax politique a tax wala boog ay adversaire politique am ñoo ko fexeel man loolu maa ngi seetaan mais dégg guma ko Sénégal nag da nga fiy gis benn waay Safiatou et loolu c'est un vrai problème au Sénégal da nga fiy gis benn waay boo xam dañ naan la ancien ministre la wala ancien député la wala je sais pas moi ministre la wala ministre la sax wala président de la République la wala homme d'affaires la wala def njombe wu rëy wala boog ñu njortu ne def na njombe wu rëy
ay rapport des organes de contrôle réguliers de ce pays épinglé ko ñu yóbbu ko kaso ñu bàyyi rapport yi ak li rapport yi wax bàyyi magistrat yi ak liggéey bi ñuy def ba xam jaar na ci yoonam jaar yoon ne noo day politique la day politique ba sax da ngay gis ñuy marche pour demander ne di exiger ne nañ ko libérer man je dis très souvent est-ce que ñun ñëpp waruñu def effort dem xool rek les rapports yi nga xam ne moom la les organes de contrôle def muy rapport IGE bu ñu ko déclassifié comme ni Ablaye Wade defoon dans l'affaire Idrissa Seck dafa déclassifier le rapport de l'inspection générale d'État bi nga xam ne moo épinglé woon Idrissa Seck dans le chantier de Thiès. Macky Sall moo demoon Méridien président moom moo tudd léegi King Fahd Palace ñu convoqué tous les représentants diplomatiques yi nga xam ne ñoo nekk Dakar convoqué toute la presse nationale internationale Macky Sall ñëw lire le rapport déclassifié bi nga xam ne moom la ñu wax ne Idrissa Seck moo sàcc lii moo def lii moo def lii c'est Macky Sall qui l'a lu ñëpp di dégg. Tey y a des rapports de la Cour des comptes, y a des rapports de la cellule nationale de traitement des informations financières CENTIF nga xam ne man gisuma les rapports mais am na lu ma ci xam ñi nga xam ne ñooy wax ci mbir moom bu ñu defoon effort u dem lire les rapports comme ni ko avocats yi defee il se dirait peut-être que ni l'affaire ça se règle plus dans le bureau du juge que dans les médias. boo xoolee ma jox la 2 exemples du libéré nañu Mansour Faye amul benn pression politique boo xam ne moo obligé juge bi mu libéré Mansour Faye du pression de la rue du pression wu benn acteur politique boo xam ne moo tax juge bi libéré Mansour Faye muy benn. Aliou Sall kan moo gën a jege Macky Sall c'est son frère ñoo bokk ndey ak baay quand il a été convoqué ñan ñoo ko génnee fa mu nekkoon. ses avocats. Maître El Hadji Diouf ak ñeneen ak Amadou Sall Ousmane Thiam ñeneen ak ñeneen ñooñu ñoo dem devant le juge tegal juge bi loo xam ne doy na ko malgré l'opposition du parquet juge bi bàyyi ko mu ñibbi këram. Aliou Sall amul pression de la rue amul dara loo xam ne moo tax ñu libéré ko. tey boo demee France Nicolas Sarkozy je crois que déposé na même une demande de mise en liberté provisoire mais tout ce que l'exécutif peut faire mooy peut-être demander au parquet de ne pas s'opposer su ko juge bi mayee une liberté provisoire ñu may ko liberté provisoire mu ñibbi këram le dossier continue. C'est comme ça qu'un état de droit marche. De la même manière tey Madiambal Diagne mais l'affaire va se jouer devant le juge déjà tey en France doo fa dégg kenn ne Madiambal juge ba ko parquet ba ko téye ca France wala policier yi ko téye ca France dañuy politique uñu un mandat d'arrêt international la ñu émettre Sénégal mënuñu ko bañ a exécuter ñu exécuter ko tey bu ñu ko indi woon Sénégal les gens ne nous parleraient pas de droit les gens ne parleraient pas du rapport de la CENTIF bi nga xam ne moo ko épinglé non dañ naan Madiambal kat nguur gi da ko singalé parce que et d'ailleurs soo dégloo bu baax am na ku ma dégg ma wax ko mu ne way Madiambal il a des dossiers et que am na ku may il a des bombes xaw ma nu ñu ko waxee et que bu ñëwee il va mais des dossiers des bombes ak loo mënti am ça ne concerne pas les Sénégalais li leen concerné mooy il y a un rapport de la CENTIF boo xam ne dafa wax ne alalu askan wi dañ koo dugal ci poche yoo xam ne waru faa dugg il faut s'expliquer sur ça boo ca tegee lu leer ñu bàyyi la nga ñibbi sa kër boo ci mënta teg lu leer nga joxe xaalis bi. Encore une fois, j'en reviens à l'exemple de Aliou Sall. Il est allé devant le juge, il a fait une caution. Il a mis une caution sur la table. loo ko mënti reproché ne fan la jëlee xaalis bi mu defee caution xaalis bi dafa bareek luñ ci mënti wax it def na li nga xam ne moom la kay yoon may que ne yoon wi boo fa jaaree mën nga ñibbi sa kër. Avant lui Wally Seck dafa def li nga xam ne moom la ko yoon may ne lii boo ko defee mën nga ñibbi sa kër Madiambal il ne fait pas ça il prend la xaw ma saret la jël xaw ma moto xaw ma Jakarta xaw ma taxi dem Gambie jël avion dem France. et pourtant Farba tamit teg na caution te pourtant bàyyi wuñ ko. c'est le juge qui apprécie. voilà c'est ça maintenant ça veut dire quoi que ni tout ça nous ramène. ci li ma la wax sànq mooy le juge bi nga xam ne moom moo yor le dossier. moom rek mooy apprécier c'est pas Moustapha Diop buy wax. c'est pas kuy bind ci réseaux sociaux yi c'est pas kuy marche c'est pas leneen le juge mooy taxaw mu ne man. Farba Ngom bii nangam lañ koy toppee. indil na ma caution nangam. man Tahirou Sarr également. ak ñeneen ak Samuel Sarr Khadim Ba. nga xam ne il n'est pas un homme politique. Khadim Ba tey bu ko neexoon joxe caution am na sax ñu ne am na ñoo xam ne ils ont refusé de donner une caution parce que bëgguñu bu ñu joxee caution ñu ne ils sont coupables am na ñoo xam ne ils ont refusé de donner une caution. mais quoi qu'il en soit le juge tu lui donnes une caution il dit
j'apprécie par rapport ak le dossier que j'ai kii dama koy téye malgré sa caution parce que xëy na su ma ko bàyyee mën na dem xaw ma lan yàq ay preuves ak yeneen ak yeneen yooyu yëpp c'est le juge qui l'apprécie. Et dans ce pays je crois que il faudrait qu'on apprenne ndànk-ndànk lu yomb parce que Sénégal pendant des années on a vu des magistrats faire des choses ça fait pas du tout joli. On a vu ces dernières années des magistrats poser des actes yoo xam ne les Sénégalais ont du mal à comprendre. Pourquoi? Mais malgré tout ça il faut qu'on apprenne à faire confiance à cette justice-là. Beneen bi mooy dama lire un certain Abdoulaye Ndiaye je crois que c'était comme noonu la tudd c'est le porte-parole de Farba Ngom qui a écrit un texte qui me semble intéressant xam lan la wax daf ne moom il ne comprend pas dañ ko fee jàpp yóbbu ko kaso juge ko tëj ko 6 mois. C'est vrai. 6 mois. ñu jàpp ku tudd Lamine Daaru ak Boy Dakar muy ñaar ñu bokk Pastef mu ne ñooñu dañ leen a poursuivre pour les mêmes faits yi ñu ko poursuivre moom. 1 mois lañ leen tëj. lu tax moom ñu tëj ko 6 mois ñooñu ñu tëj leen 1 mois. Voilà des questions yoo xam ne pour man ça mérite des réponses ça mérite ñu toog ñu waxtaan ne pourquoi peut-être le juge qui a fait ça il sait pourquoi peut-être lui il le sait mais man je ne le sais pas parce que je ne suis pas juge du tout je suis même loin du palais de justice. D'accord mais Moustapha dama relance bi ma la doon bëgg a def foofu rek mooy tout à l'heure bi nga naan ne lan moo tax parfois ñu bëri bu ñu leen jàppee ñu naan non mbirum politique ñoom ñoo ko est-ce que ce n'est pas de bonne guerre également parce que peut-être arme boobu kese lañ am parce que yàgg nañ fee convoquer opposant entre guillemets wala opposant si boppam mais à chaque fois lan lay wax non dañ maa bëgg a jaay doole dañ maa bëgg a kii mbirum politique la. wax nga dëgg. C'est de bonne guerre parce que très souvent boo amul beneen arme bu politique c'est de bonne guerre. nga utiliser l'arme politique Ablaye Wade disait que les combats politiques les procès politiques ça se gagne dans la rue. Ça ne se gagne pas au tribunal. Mais quoi qu'il en soit man li ma bëgg nga comprendre ko bu baax Safiatou mooy man waxuma un homme politique boo xam ne comme la déclaration bi kii def keroog nu mu tudd